mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision nuyu nañu leen ziar leen di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci lu yees ci mbirum faatuk soxna Dieynaba Traoré ñu gënoon koo xam ci tene amoon lu toll ci 20 at ak ñett te ñu gisoon ab néewam ci filao yi nga xam ne moo nekk ci Tivaouane Peulh. booba ak léegi nag enquêteurs yi di wéyal seenu enquête ngir xam ana kan moo wala ñan ñoo def jëf ju ñaaw ju ni mel. enquête bi nag bi muy wéy xam ngeen ne ndaw soosi di Dieynaba Traoré biñ koy faat dañoo yóbbaale woon ñaari téléphone yooyu yi nag bi ko enquêteurs yi localisé daal di nañu koy jot a teg loxo. ñi ngi ko fekk nag ci ñaari vigile yoo xam ne ñi ngi nekkoon ci Mariste. ñaari vigile yooyee nag enquêteurs yi daal di nañu leen di teg loxo ngir mën a wéyal seenub enquête. ki nga xam ne it moom la nekkaloon muy faram bi mu nekkaloon doon bëggante ak moom ci jamono ji ndax xam ngeen ne Dieynaba Traoré jotoon naa am borom kër ba am benn doom waaye dañoo jotoona daal di tàggoo. am na nag kum doon bëgganteel ci jamono ji kooku yi tamit boobaak léegi enquêteurs yi ñu ngi ko teg ay gët waaye jot nañu ko teg loxo ngir déglu ko ci faatu Dieynaba Traoré moom mi lay. kon daal liñ leen mën a wax daal jamono ji Dieynaba Traoré ab enquête am ci ana kan moo ko faat wala ñan ñoo ko faat loolu yi enquête bi mu ngi wéy di continuer niki démb nag lañ ko daal di denc ci armeel yi nga xam ne mooy armeel Yoff waaye daal ñu ngi am yaakaar na ci xereñteefu enquêteurs yi lee balaa yàgg danañu teg loxo ñi nga xam ne ñoo def jëf ju ni mel mooy ñoo faat ki nga xam ne mooy soxna Dieynaba Traoré. mbokk yi danañ ñëwaat ak yéen ci yeneen jëmmi jamono ci lu ñeel mbirum soxna Dieynaba Traoré ñuy ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko xare ko aljanna woyofal suuf ci kawam jërë ngeen jëf mbokk yi. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi